comme ni ñu ko waxee tey dëkkandoo la ñuy waxtaanee waaye dëkkandoo ci biir réseaux sociaux yi balaa loolu ñuy wax ci dëkkandoo li ci gën a siiw mooy la yonent ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ma zaala jibrilu yusini bil jaari xatta zanantu annahu sa yuwarrisuhu mu ne jibril dañu di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar na sax nit bu deewee dëkkandoom daf koy donn kon nga gis dëkkandoo nu mu jege ak mbokk ci deret waaye dëkkandoo bu ñu koy misaal dañ naan leen nit ki na jàppee yaramam ab ëtt wala ak kër cër bu nekk ci yaram wi rekk benn membre la ci ñu dëkk na jàpp ne jëmmam ji moom mooy kër gi loxo yi tànk yi bakkan bi bët bi baaraam yi ñoom ñooñu ñoo bokk dëkk ci jëmm ji tey sa loxo bu méttee yaram bi yépp a koy yëgandoo sa cër lu ci metti bër moo lay metti wala bakkan wala nopp wala bëñ bu la ci metti rekk yaram bi yépp ñoom ñoo koy yëgandoo wala tànk lay metti lu mu mën a doon kon sa baaraam yi na nga jàpp ne ñoomi neen ay dëkkandoo lañ ci loxo bi sa bëñ yi na nga jàpp ne ñoomi neen ay dëkkandoo lañu ci gémmiñ gi sa tànk yeeg boppam na nga jàpp ne ñoom ñaari tànk yi ay dëkkandoo lañ yoo xam ne ñoo bokk dëkk ci jëmm ji te ñoom ñaar gis nga nu ñuy àndee tànk loxo nopp ba sikkeñ bakkan bët gémmiñ ñoom ñépp ay dëkkandoo lañ yoo xam ne ñu ngi ci yaram bi noonu la dëkkandoo mel nag comme tànk nu mu méttee nga di ko yëg loxo bi métti nga di ko yëg benn baaraam bi dagg yeneen yi am problème noonu ngay lorante ak sa mbokk su fekkee da nga ne bokk nekk ci génn kër wala beneen loolu misaal la lépp nag moo ngi ci temps mooy sunu émission bu njëkk dañ ko defoon ci temps mooy biir réseaux sociaux yi da nga ci gis ne nit ki dana ci yoral dëkkandooram ak ndax temps bi muy jël ndax dina ko déglu loo xam ne amalu ko njariñ dëkkandoo gi lorante dina ci am suñ juumulee bànjaay waxoon na ne jullit du dagan ci moom muy gëdd mbokkam jullitam wa taxawee fii ak ragalloo ko ak ŋàññi ko ak nàngam ko yooyu yëpp réseaux sociaux yi dañ koy def te doo ko seetlu misaal mu ndaw rekk nit ki dafay jël benn audio boole ko benn image bu ñàng dugal ko ci biir kër Mame Mbaye Yacine ne lii ku ko partagé wul fii ak suba di nga gis loola naqadi am na ñoo xam ne xamuñu lu xew dañu ragal bu ñu déggee loolu rekk ñoom fokk ñu partagé ko buñ ko partagé di continuer di lor ñeneen ñoo xam ne ñi ngi woon ci yeneen yoo xam ne moo ëpp solo déglu audio boo xam ne da nga koy déglu malgré toi déglu malgré toi mooy nga déglu ko ci lu nekkul sa coobare parce que tey Abdallah su envoyé dara As Jaw As fu koy gis ne xii nii Alaaji Ablaay ko envoyé lii de lu war a am solo la mu jël temps am bàyyi la mu daan def ñëw ubbi audio bi déglu ko dégg ñi ne Alaaji nangam Serigne Moussa Xuma moo feeñoon ca weer wa ne nañ audio bi ku ko partagé balaa suba sa aajo yëpp dana faju te boo ko partagé amaan na sax aajo ya nga amoon mu commencé faju suba day xëy mu galway wala mu yàqu nga sonal nit ki même bu ko dut partagé nga dégluloo ko te wax dëgg yàlla yow teg na la foo xam ne yaakaar na ne yooyu doo ko partagé. beneen bi mooy ngay waxtaan ak nit mu yàkkamte lool nga sentir na dafa yàkkamte nga envoyé audio wu 2 minutes moom mu envoyé la bu 30 secondes nga bëgg a ñëw bëgg a expliqué waat envoyé audio wu 3 minutes 4 minutes 5 minutes te nekkul jàngale nekkul dara lu dul da ngay wax leneen rek dañ koy baamtu te moom mu ngi nekk as peut-être clients yi dañ koy wër ak yooyu mu nekk ci yeneeni pexe moom li nekk yitteem yëpp rek mooy gaaw rek déglu say audio yi te nekk ci jàmm léegi-léeg sa du ko déglu bu normal yooyu yëpp mu nekk mbir yoo xam ne dañ cee war a bàyyi xel. beneen bi mooy nit ki wax audio xas ci mbokkam jullit
xas ci kilifa wala mu xas ci sëriñ wala mu def ci nàngam yow nga am xawma ñàkk a xam laa koy tuddee xawma ñàkk a bàyyi xel laa koy tuddee jël ko dugal ko ci groupe boo xam ne amaan na kañuy xas ci boppam doomam ma nga ca biir wala amaan na kañuy xas ci boppam ay xaritam mu ngi ci biir wala amaan na yow ki ngay dégganteeg guddeeg bëccëg sax yàlla def na ki ñuy xas moom la miinanteel parce que ñëpp ay njabooti yàlla lañu nga ñëw partager loolu mu leer la lii mën na yee fitna wala boo ko partager dina am koo xam ne xolam du ci sedd te kooku sa mbokk lay nekk amaan na sax yàgg ngeen a jëflante ci lu rafet lu mat a bàyyi xel la ak partage lu ñu jot rek nga partager lu ñu wax rek nga partager surtout réseaux sociaux moom ñaar yooyu mooy li ci gën a doy waar partager ay xaste moo ci am benn wala partager luy ragal loo nit boobu beneen la mooy ñaar wala partager loo xam ne perte loo nit ñi seen temps kese lay def mooy ñett da ngay gis ne nit ñi intéressé wuñ ci sax mais da ngay gis ko xam ne lu mu jot dina ko partager te loolu nag dafa am ci problème yi bu gàmm yi xewee bu leneen yi xewee buzz yooyu di ci am programme yooyu di ci am nit ñi di ci wax nga ñëw dagg ci wax ji la neex dem dugal ko kër Mamba Yaasin fekk kooku mook as jaw seen maam yee bokkoon nangam jëf la na as mer ci merewaale la ci yow mi ko dugal wala mu ñëw nga war cee mën a ñàkk yëy yàbbi nga dem ba wax ci lu ëpp moo tax daal fi ñuy gën a focus nga xam ne fi la ñuy gën a accès suñu waxtaan wi mooy partager jàngale baax na partager loo xam ne mun na faj nit ki baax na partager loo xam ne ku ko dégg jëriñu baax na mais partage boo xam ne da ngay ñëw askanale ko kilifa goo xam ne lu mu wax nit ñi déglu ko te fekk sax nekkul ne moom moo wax moom sax du ko yëg nga tuumaal ko ci dégluloo ko koo xam ne def na ko jox na ko kooku confiance wala nga ñëw ragalloo ni ne ko ku partagé wut fii ak ñetti fan da nga gis du la naqadi wala nga wax ci loo xam ne amoo ci benn certitude amoo ci benn yaqin mooy lii ku ko partagé ci juróom benn groupe suba ak jàmm wala ñetti fan di nga am nangam di wax yoo xam ne wax dëgg yàlla même picc yi sax lu ñuy ñàkk xam nañ ne amul loolu lañ newoon dañ ñëw tey focus ci kenn ku nekk bàyyi ci xel ne nit ñi ngi ci lor seeni mbokki jullit te amaan na sax duñu ko yëg maanaam kenn ku nekk rek nga xool ci lan ngay pousser nit ñi parce que am na koo xam ne su partagé rek dina am ñoo xam ne dañu wax ne kii nii du def lu dul farata te li ci gën a doy waar mooy partage bi bu yàggee tey man dinañ dugal dara loo xam ne sax lu am njariñ la mais dama naan kii de day partagé rek loo xam ne lu am solo la mën naa am sax gone gu réer la ñi koy yëgle mën naa am sax mbokk moo am ngénte di ko yëgle la mën naa am mais comme Massamba Touré mi nga xam ne partagé rek mooy liggéey moom moo ko dugal dama ñëw rek supprimer audio bi moo tax dinay am yu xew lu yàgg ba jàll sax doo ko yëg gis nga audio bi mais doo ko bi lan moo ko waral dañoo miin di partagé loo xam ne amul njariñ mooy li ma wax partagé ci bëri benn bi xoppaate la mooy ko deful nangam te loolu doo ko teg fenn beneen bi mooy yàqu temps nit ki beneen bi mooy partage loo xam ne lu ci ëpp dafay yàq fit dafay indi fit dafay yee fit na parce que nit ki dana ko déglu rek fekk mbokkam lañ ci xas léegi nag loolu terewut nit ki ni ngay partager lu doy waar mën nga ko partager loo xam ne dafay jëriñ nit ñi léegi waxuñ ne lépp bépp partager bon mais ñu xool carrément li ñuy dugal wax affaire yi gudd na lool ñuy jégloo salaamaaleykum